mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Malick Saïd ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax. waaw tey nag mooy samedi agreement bi tey laay jeex tey mooy ñeent fukki fan ak ñaar marhala al ula ba léegi nag Israël nanguwut ñu dugg ci waxtaanu ñaareel bi maanaam marhala saniya Israël nanguwut ñu dugg ci Israël li bëgg mooy ñu yokk marhala ula bii nga xam ne tey laay jeex bu ko defee Israël nitam ña fa des mu mën leen a jot. Hamas nee na marhala ula jeex na marhala saniya moo fi des nañ ci dugg bu ko defee ñiy génn te marhala ula buy jeex day ànd ak xeex bi jeex tàkk Israël nag xeex bi jeex lay bañ kon fu ne nii dënn yëpp a ngi rëcc ndax tey dafa gàtt te tey mooy benn fan Ramadan commencé weeru koor bomb yi di dal ci sa kaw loolu yàlla nañ ci yàlla musal kon nañ yokk ñaan yi rawatina dugg nañ ci koor gi dañ gën a ñaan bu baax yàlla musal ñu ci xayu Benyamin Netanyahu ak Donald Trump yàlla musal ñu ci seen xay ñoom ñaar yàlla na yàlla nasaxal leen ndax liñ nar métti na trop soo xoolee nag réew moomu ñuy wax Indonésie ñoom ubbi nañ benn campagne boo xam ne ñu ngi ko tuddee Hamla i Xasa campagne la boo xam ne liñ ci jublu mooy dimbale waa Xasa defaraat ko tabax ya jox leen liñ dundee rawatina ci koor gi ndax dañ bëgg weeru koor rek ñu dajale $200 million fi Ramadan kon loolu la indi buntu boobu la Indonésie ubbi léegi daal waa Indonésie ñoom ñoo def tadaamun wa tafaamul xaqiqi wala amal jadid maanaam yaakaar bu bees daal wasaaratul xaariji Indonésie wa hay'at insaniya tutlaq hamla li jame aksar min $200 million xilaala Ramadan foreign affairs bu Indonésie ànd ceeg yeneen i mbootaay ñoom ñoo ubbi programme bi ne dañ bëgg a dajale $200 million ci biir koor gi ngir dimbale ko Palestine rawatina Xassa wa ihaadatu ihmaariha pour defaraat Xassa tabaxi bi musaaraka munasamaat fi Thaïlande wa Malaysia ànd ceeg ay mbootaay yoo xam ne ñu ngi Thaïlande ak Malaysia ndax koor rek dafa nekk loo xam ne bu ñëwee fekk sa loxo jotu sa gannaaw day xaw a métti ndax nit loo ñàkk da nga soxla lekk da nga soxla naan da nga soxla faju da nga soxla foo dëkk te loolu yëpp dafa manqué gassa kon bunt bi moom ku ci dugal sa xaalis baax na lool ñii bunt bi ñu ubbi moo gën bunt bi Trump ubbi fuuf Trump mi wax ne moom na gaa yi génn moom mu jël dëkk waaye ñii ñoom dañ ubbi bunt boo xam ne dañoo dajale $200 million ci koor gi pour dimbale ko gassa defaraat seen dëkk waaye jox leen ñu lekk jox leen ñu naan faj leen kon loolu am na solo trop ndax Malaysia bu ngeen koy bàyyi xel mooy dëkkab islam bi gën a mag ci wàllu nit maanaam adduna bi yëpp Malaysia wala Indonésia mooy dëkk bi gën a am nit nekk dëkk jullit kon ñoom programme bi lañ teg muy programme bu baax ndax lii bu nguur tegee ànd ceeg mbootaay xale bi dana gaaw a bëri ndax ñu bëri ñu ngi am xalal ju dul jeex te lu baax rek lañ ci bëgg a def wuuteeg ñi mel ni Trump nga xam ne seen koom-koom bi daf leen dugal ci ñu beew bëgg a def seen bopp yàlla ju ndaw te loolu kenn du leen ko nangu ci kaw suuf incha allah. Diop soo xoolee démb Zelensky barki démb soo xoolee Zelensky da nga koy yërëm ak loo ko mere da nga koy yërëm dañ ko toroxal ci kanam àdduna bi yëpp ŋàññi ko toroxal ko ba mu mën a wax ak lu mën a xew nit la comme yow doomu aadama la waruñ ko toroxal ci kanam àdduna bi tout dafa ñaaw trop lu ñaaw la waaye tey soo xoolee tey Zelensky mi nga gis ni Diop su Amérique bàyyee Zelensky moo Europe Amérique génne si loxoom bàyyee Zelensky ak Europe Russie dana nangu Europe tout maa la ko fi tey Russie dana nangu Europe tout soo xoolee ñu la wax na la ne Ukraine
missile yu néew yu may capté ka bon Amérique moo ko jox defeem boobu noonu defee missile bi nekk bi Ukraine nga xam ne Russie bu sànni 75 mooy daal 25 daf koy capté Amérique moo ko fa teg waaye Europe mënuñ ko fa teg amuñ ko sax dëgg la Europe am nañ bagage waaye bagage boo xam ne mën naa dékk Russie Amérique dong moo ko am adduna bi tout amul ku ko am moo tax bu Amérique bàyyee Russie ak Europe ak Ukraine bi lay ma la ko wax Russie danañ jël Ukraine dugg Europe maa la ko wax kon nag xam naa Zelensky dafay mujj saayen loo xam ne du ko bëgg day saayen ba pare du jooy kay waaye dina ko def. salaamaaleykum wa rahmatulah Sara Cissé maa ngi laa nuyu bu baax di la siyaare gis nga bi mu ne cëpp White House baytul abiyat fii la ko torom njëkk a toroxale gis nga fi mu ko ngëm nii mbubu si la coppati ne ko lu tax nga sol nii kii de président comme yow daraja joo mën a am yéen a xem benn daraja président nga muy président réew ma ko fal sa réew la fal mu ne ko man ci xeex laa ne man noosuma de silinki mu ne noosu de moom ci xeex la ne mbubu si fu mooy dem foofu laay sol mooy bi amee mandarga bi noonu xam naa moom dafa bëggoon mu sol wes noos def lu ko neex ak karawaat waaye kii moom noosu de fii la ko njëkk a toroxale te balaa mooy ñëw sax wax yi ñu doon njëkk a wax sax balaa mooy ñëw démb wax yu lu ne wax na ko xoolal ci digg adduna bi ci la ko njëkk a toroxalee nii lu tax ngay sol lii foofu la dënn yi commencé jóg waaye Silinki moom ragalu ko wax dëgg yàlla Silinki kay naw naa ko lool na bañ ba tëdd ci suuf su dee ci dëgg sax moo gën saraxe réewam ëllëg ji ne moom moo saraxe réew mi na bañ ba tëdd ci suuf torom na bàyyi Poutine na bàyyi réewum jàmbur mi na doyloo la ko yàlla jox Poutine fu ne mënta àtte kenn Poutine fu ne Sara Poutine mënta àtte kenn parce que newul ci dëgg torom mi fu ne mënta àtte kenn parce que newul ci dëgg soo gisee adduna bi rafle léegi kuy wax dëgg lii la maanaam boo newul ci dëgg doo mën a àtte nit da ngay dëggu. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngeen nuyu kër Manou Seydou bi yëpp Diop ñu lay nuyu bu baax ñu ngeen nuyu Mame Pathé Cheikh Oustaz Habib Samba Diop Touba ñu ngi ko nuyu bu baax Amadou Dam ambassade Moutala ñu ngeen nuyu waa groupe bi yëpp Bassirou Gueye ñu ngi ko nuyu bu baax ñu ngi ko dégg waaw Diop sa audio bi àggali wu ma ko sax ndax naqar moo tax àggali wu ma ko xam nga yàgg naa la wax man la Égypte mu ngi farak Israël te dew jaaxanaay moo tax agrément bi man boo gisee neexul ma Égypte waru si woon a bokk ndax moom fi mu far dafa ko far ba nëbbur ko moom mooy Israël farat léegi nag li mu wax nii li muy tànki maanaam jéem a fexe pour Hamas dee ba ja tàkk loolu la bëgg léegi nganda yi Hamas am war koo xeexee ak Israël su ko Hamas jëlee jëbal ko Égypte léegi Hamas moom day tëdd Israël dal ci kawam rey leen bañ ja tàkk loolu la Égypte bëgg léegi Palestine Diop naka lay moom boppam Palestine Diop du moom boppam si allahumma salli Palestine du moom boppam si jàmm ak salaam Palestine xeex moo ko may boppam léegi nag Hamas bagage yi war a xeexee pour moom seen bopp suñ ko jëbalee Égypte ñoom fu ñu jëm moo tax man la Diop nit bu fekkente ne moo la amee gàddu la lépp lu mu bëgg moom ngay def moo tax man la Égypte dana nangu li Amérique bëgg nga ne duñ nangu man la baax na xam naa ne ci gannaaw mën ca kanam lu mu yàgg ma maa la ko wax Égypte ordonne ñëpp lañ nangu li Amérique bëgg loolu Diop mënta ñàkk Diop di nga ordonne Égypte ak Zelensky mi ngay wax ni ñëpp dañ njëkk seen pen bi saayen li Amérique bëgg maa la ko fii tey billaahi wal kitaab maa la ko wax mën ca kanam Égypte dañu yëkkati penam bi saayen li Amérique bëgg ordonne dana yëkkati penam bi saayen li Amérique bëgg Zelensky mi wax nii maa la ko wax dana yëkkati penam bi saayen Amérique li mu bëgg bi ko Zelensky xeex bi mu nekk nii yaakaaru ci Europe kim si yaakaar mooy Amérique yaakaaru ci kenn ku dul Amérique coolee bëri nii rek wax ji bëri waaye Zelensky soo ko tegaloon Europe yëpp ni Europe am yëpp na leen Europe lañ bëgg ñu dimbale leen Amérique bàyyi mu bañ soo ko waxoon tey Amérique dong dimbale la Europe ba mu nangu kon Amérique la yaakaar bàyyi force daf koy def maa la ko wax su Amérique génnee loxoom ci xeex ba mu set Russie dina ko dumay métti nangu dëkk ba mu ja takk mu ñàkk lépp
Jóob am tuuti nag moo gën ñàkk lépp Zelensky bu xàggee ci am tuuti gën ñàkk lépp mu saayin bàyyi Russie liñ jël lépp Amérique xaajoog moom réew ma moo leen a gënal foofu ñàkk lépp fa lañ jëm te kon foo mu def ko kon Jóob Zelensky ku yeboo rek yërëm ko ku yeboo rek yërëm ko man sax xam naa ne li Russie nangu ci loxoom bi doole ji mu koy jëlaatee amul ko d'accord na loolu waaye nag dëkk bi da des ak néew man d'accord ma mu ko séddoog Amérique loolu moom na bay ma tëdd ci suuf xëy na nag Russie lam jël ba pare man su ma amoon lu ma gënal Russie da ko delloowaat waaye mënu ma fi dara te moom mii mënu fi dara te amul ku koy dimbali mukk ba mu jëlaat ko mënu ko Russie moom waxtaan ci njëkk ak teraanga gars yi di delloo ko lañ jël waaye forcé Russie jël la Russie jël loolu amul ku ko mën ci adduna bi gisuma ko kon loolu moom ñàkk na ko waaye lam desee que néew moom bu mu ci teg benn pen see boo dee waa réew ma ca tag waaye nag ñàkk pexe mooy tax mu ñu sañ loolu Jóob. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Maalima Saay dañu leen nuyu ñëpp di leen siyaare bu baax a baax soo xoolee Maria Sakharov mooy almutahaddisa ar rasmiya bi ismi wasaara xaarijiya ar rusiya ndaw si mooy wax ci turu foreign affairs bu Russie soo xoolee démb bi coow li jógee ci palais bi foofu diggante Trump ak baay président bi ak Zelensky nga xam ne daanaka dañ ko bëggoon a séddoo ñoom kii ndaw si dafa génne ne inna tariqata allati tamakana biha Trump wa fans min dabti nafsayhima wa haddami tawjihi ayu lakkma li haasal waxat taxudu muxjisa nee na yoon wi nga xam ne moom la Trump doon use ak bay président bi ci jàpp seen bopp maanaam muñ bañ a dóor waaji maanaam moom ni waxee li tax gars yi dóoruñ ko foofu fañ toogoon démb ci palais bi ci waxi dof ji nga xam ne moom la président ba Ukraine bi doon def waxi dof la fa doon wax nee na li tax gars yi dóoruñ ko foofu ci kanam aduna bi nee na loolu mujisa la loolu kéemtaan la Russie ñoom taxawaay boobu lañ ci taxaw te ñoom ñoo tooñ de ñoo bàyyi seen réew ak la muy rëy bëgg nañ ko nangu réewam jàmbur teg ko fan mbootaay gi doo ci bokk. asalaamaaleykum wa rahmatullah kër Maalima Saay ñu ngi leen a nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax a baax. waaw Égypte maanaam ndaje moomu ñu arab yi war a def ndax dana am loolu mooy wax ji ndax ñeenti fan lañ waxoon weer bii te tey mooy benn fan maris ndax Wall Street Journal muy këyit googu di jógee Amérique ñoom dañ génne benn xibaar boo xam ne ñu ngi koy jëlee ci mas'uliina misriyin wa masadir muttalia xawlahu ñoom ñu ne xibaar bi ñu ngi ko jëlee ci ay kilifa yoo xam ne Égypte lañ dëkk ndax dañu wax ne inna misra turidu fi min hamas wa fasail falastiniya taslim sawarix wa xasaif allati yumkinu istiqdaamuha li muhajamati israila ñoom dañ wax ne kilifaay Égypte bi dañu wax ne dañ bëgg ci Hamas ak yeneen turub yi nekk Gaza yëpp yu mel ni Saraya Quds pour ñu joxe seen misaayil yi nga xam ne ak seen bal yi nga xam ne nit mun na koy jëfandikoo jëmale ko ci Israël ngànnaay yooyu nga xam ne waa Hamas ñu ngi ko xam ak ñi mel ni moom foofu ca Gaza ñu ne Égypte dañ bëgg gars yi jox leen ngànnaay yooyu nga xam ne wóorut pour ñu sànni ko Israël ñu ne Égypte dafa wax ne wa annahu sa yettimu taxzinuha fi mustawdaat tahta israaf misri wa europe bu leen Hamas joxee ngànnaay yi ñoom danañ denc ngànnaay yi bu ko defee ngànnaay yooyu Égypte ba koy garde ak ittihaadul europe ilahin insha dawla palestiniya buñ ko dencee foofu nag di ko garde ba Palestine moom boppam ñu jox leen ngànnaay ñu xam ne nag léegi réew lañ yore ñu jël ngànnaay jébbal leen li kayiti xibaar googu jógee Amérique li mu wax mooy kilifaay Égypte bi dañ sàkku ci Hamas ak ñi mel ni Hamas nekk Gaza di xeex ak Israël seen ngànnaayu garaaw yi ñu jox leen ko ñoom waa Égypte ñu denc ko di ko garde boo ànd seen ittihaadul Europe yi bu ñu ko dencee ba Palestine moom boppam
ñu jébbal leen ngànnaay ilahin lañ wax ilahin insha dawla falastiniya bañ sos réewum Palestine mu boppam mustaqilla lakin kabiru mufawidi Hamas Khalil Hayya rafada al iqtiraab bi shaklin qaati léegi nag ki nga xam ne moo jël place Ismaïla Haniyeh ñu koy wax Khalilul Hayya nga xam ne fu ne nii mooy kilifa gi moom dafa bañ mbir mi dafa bañ ba tëdd ci suuf ne loolu mun duñ ko nangu te loolu mooy joxe sa bopp ci teg ko ci taabul ne rendi leen loolu mooy tër sa bopp kilifa ak Hamas gi dafa bañ ba tëdd ci suuf bi mu demee Égypte ci loolu waa Égypte sàkku ci moom xilaal ijtimaa raisul muxaabaraat al misri Égypte ki yoree seen intelligence bi seen kilifa gu mag googu moo day yow nag Khalil Hayya sàkku ci moom loolu Khalil Hayya bañ ba tëdd ci suuf ne ko loolu mënut a nekk macha allah yal na yàlla taxaw Hamas yal na yàlla taxaw leen yal na yàlla jox Palestine moom boppam yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def noonu daal bëri nañ lool waaye yal na yàlla nasaxal noonu yëpp incha allah. xanaa xamoo ne fi mu ne Poutine defoon ay pexe jàpp Zelensky moo gën fi mu ne nii cornet bi xeex bi jërëtu ko xeex bi ñàkk nañ ko ñoom ba pare te duñ nangoo bàyyi dañ fi nekk maanaam toujours di wane ni xeex baa ngi fi te fekk dara nekkatu fi muus la ko war a def te bu ko jàppoon du mujj fenn coow li jeex waaye kon sëñ bi joxe xabaar yi ne leen ni en tant que président di jàpp moroom président te fekk ne Zelensky du président yàlla xam ne du président pion la buñ fi tegan rek di ko yàquloo Ukraine ci boppam ñoo ñàkk fayda. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw Modou Yacine ñu ngi laa nuyu baax di leen siyaare di nuyu Sara Cissé Sara am nga ñëwante ci waaji de Silinki dañ ko tooñ yu métti métti la ko torom tooñ soo xoolee torom li mu wax nga gis li Silinki wax xoolal bi mu duggee ci palais bi rek mbubbam si la njëkk a ñoddi mbubbam si di ko wan ne ko lu tax ngay sol lii mel ni koy waxee sa doom koo xam ne président la comme yow nga xoo ko pour mu ñëw mu saay na la loo xam ne yow yaa bëgg xaalis pour mu saay na la ko te yow wax nga ko fii ne dictateur la wax nga ko fii ne dof la du nit ba pare yaa ngi ko soxla ne soxla bi nga ko soxla nag da nga ci bëgg a profité dimbale waale ko daf ko wàcce daf ko toroxal ba mu ne tott moom moo bàyyi président bi dañ ko teg mel ni kuy wax ak sa doom ñoom dañu rusloo Amérique sax Amérique yëpp la ñu rusloo waaye nag soo xoolee Itihad Europe yi ñoom ñëpp ñu ngi ci gannaaw Ukraine ñoom ñëpp li ñu wax mooy lastum wax dëkkum xeex bi du yéen rek de du ngeen ci wédde lastum wax dëkkum parce que torom ci boppam ñemewut Poutine léegi gis na ne moom am na doole Poutine am na doole mu bëgg a lënkale doolee Poutine pour xeex Ukraine ak Europe loolu ñëpp xam nañ ko waaye torom du ci mën a génn parce que torom ba mu toogee ba léegi lu mu wax rek tojaange la te lu mu wax du ci mën a génn du ci am ndam léegi torom dafa wax Ukraine Zelensky ne ko baada mushahada fi bayt al abyad musiran annahu lam yaxtarim qiyama wilayatul mutahida yow respecté wu la Amérique loolu la Trump wax Zelensky yow respecté wu la Amérique wa xayru mustaid lis salaam te parewu la it pour jàmm am mu ne ko yow parewu la pour jàmm am te yow man laay gañ a xeex bi sa réew mi mu ngi ci suuf ne na rëf fil muqaabil akkada Zelensky fi muqaabala ma xanaat Fox News Zelensky dalal nañ ko Fox News démb ci guddi télé Amérique boobu li ci gën a doy waar mooy daf ko dàq mu génn ci biti mu ngi mel ni torom intéressant rek ko ñor yow bëgg nit te Zelensky pare woon na pour saa waaye torom a ko dàq parce que torom bëggut ko wax dëgg torom dafa bëgg buy wax ñëm ne yarhamukallah loolu fu mu am gars yi dañ ne ko ndax da yow da nga jéggalu torom mu ne annahu la yu diinu bil ihtisaar xamee lu ma boru jéggalu torom xamee lu ma ko boru jéggalu te dëgg la wax te adduna bi yëpp ci gannaaw parce que néew doole doo nga tax ñu koy def ni ñu koy def nii te réew ma du réewum caaxaan réew ma la fa yàlla def kenn xamul nu mu toll ci xewal pañe bi adduna bi lañ ko tuddee Ukraine googu mooy pañe bi yoree dund bi
mu ngi mel ni ci kër rek bu jigéen demee marché ba ñëw pañe boobu ñëpp dañ cee kontaan mu ne moom xamelul benn bor pour jéggalu torop léegi réewam moomu li ci li ci Poutine jël nga xam ne 20% jël na ko ci réewam léegi gars yi bëgg mu bàyyi mu sedd mel ni moom réewam moo ko moom loolu du ko nangu de parce que réew soo ko yoree dafa am loo xam ne doo bul ci dugg ndax bi bisu wàcc dana ñëw te bu bisu wàcc ñëwee mën nañ laa yóbbu code ne la yow yaa saayi nangam moo tax Selinki ak lu mën a xew moom xam na li mu war a def maanaam buy dee ci réew ma sax jar na ko na bëgg réew mi ba dee rek bu nangu kenn da ko toroxal ñàkk ñaar yoon bu mu ko nangu tooñ nañ ko jël réew ma ñu bëgg koy saayin loo ne ki la tooñ lim jël ci yow wëccee ko pour lan Poutine moo tooñ moo koy dal ci réewam jàmbur di dagg di nangu ñu ne loolu dëgg la nañ dem rek. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Kër Maalima Sadio maa ngi lay nuyu di leen siyaar bu baax a baax Diop si ñu lay nuyu di leen siyaar Alaay Moria si Saara si ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar nuyu waa groupe yëpp waaw leen ndokkee si weeru koor bi di ñaan nañ ko tàmbale si bisimilahi rahmaani rahim àggal ko si alhamdulilahi rabbil alamin te lépp doon njëriñ waaw man de maa ngi dégg yéen a ngi yërëm Zelensky man Zelensky du ma ko yërëm de Zelensky magam boppam la dañ ko wooteel jox ko réew mu yore ko mu xam li ko arrangé wu yaa ngi dégg xam li Russie saay noonu ak Ukraine jël yëpp teg ko fale def la ko neex di ànd ak Amérique di ànd ak Europe pour daane Russie ñoom ay saay-saay yu manko lañ dégg bëgg a yàqal Russie dafa mel ni dafa bëgg a këpp seen bopp bu leen kenn yërëm man du ma leen yërëm lu ko mën a dal lu nekk na yokk Zelensky baaxut tey baaxut ëllëg waaw ay ñoom moo torom ak bàyyi leen ñëpp yam ak waa Europe ñoom ñëpp ay saay-saay lañ rek ay saay-saay yu manko lañ bëgg a yàq am réew mën na këpp seen bopp bi waaw waaye yàlla bu seen tax a sotti jaru yërëm magam boppam dëgg la man de du ma ko yërëm waaw li may yàqwante trop nii ak lii yëpp ay waxin na xasa xandang la rek waaw ñamu neen xamante nañ waaw parce que Amérique moom Amérique la rek ku fa toog ku ne Amérique nga fa nekkal waaw Zelensky bu mu fontoo nit ñi Zelensky mënta yàq mënuñ koy jox Ukraine ba pare mu yàq ko ba pare bëgg a ñëw taxaw fii naan di xam li may wax moom xam na ne moom lii ba mu cee dugg moom la ko leer na ne lu métti moo ko si nar a fekk waroon nay xam loolu parce que Poutine dafa dëgër bopp Russie dafa dëgër bopp bul def nga ne da nga def léegi mu ngi bëgg a def te defagul dara defagul ba pare dara di ko ci fekk aca rek ñu dem rek man de yéen a ko yërëm waaye man yërëwu ma waaw parce que magam jëmm la ko am ni président ñu jox la réew mi yëpp nga nekk fii di nelaw di dugg si yoo xamante ne nii yow ñu toog fale seen intérêt nekkul si sa intérêt nekkul si réew yooyu noonu ndax yow xool la sa intérêt si réew ndax di xool intérêt si ñooñu te yow réew yi nga xam ne ni ñoom mooy Amérique ak waa Europe ñoom seen intérêt la ñu xool si yow nga ne da ngay yàqal Russie yaa ngi dégg dimbale Amérique dimbale Europe Zelensky dafa bon man de du ma ko yërëm. salaamaaleykum wa rahmatulah alaay moom ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la jox sa wàccuwaay waaw Selinki de fu mu nekk nii de mu ngi Angleterre mu ngi toog ak waa premier ministre bu Angleterre bi xam naa ñu ngi waxtaanee coow li xewoon démb ci palais ba fële Washington waaw gis nga gars yi ñaar nitaal yi ñu génne buuru ordon bi parce que dañu wax ne alfarqu bayna al mawqifayni waadihun maanaam ñaari nitaal yi boo leen xoolee da nga xam différent bi leer na naññi raisul ordon yi sa liil ñu ne président bu ordon bi dafa toroxal boppam ci kanam torom wa raisul okrani yi rafiu yaddahu ala torom président bu Ukraine moom dafa yëkkati loxoom tiimale ko torom moo tax sax ñu bëri ñu ne Zelensky
Zelensky dafa tëgg ndënd ci kanam Trump, maanaam Trump dafa jommi daal, dafa jommi ci kanam Zelensky, maanaam daf ko bëggoon a napp waaye sottiwut. moo tax daal gars yi ñu ne président bu ordon bi daal dafa toroxal boppam ci kanam Trump, waaye kii moom dafa yëkk loxom bi la yëkkati ba mu tiim Trump. kon li am na solo, loolu néew doole daal bu mu tere nga àndal sa ngor. waaw réew ma daal bu mu ko tayle, moom buñ koy rey ca pale ba ñu xam ne dafa xeex ba bakkanam des ci rek. waaye Trump mi daal nii rek lañ ko mën a def mu réglé. buñ ko seetaanee si suñ bopp yi laay togg, te loolu moom ñëpp ko war a bañ. ñeenti at rek nga war ko fee ne mel ni ku juddu xees. kon nag li nga ci mën a jàngee leen rek lay doon, comme ñoom buñ sotoon riisi duma leen, li nga ci mën a jàngee leen dong lay doon. waa ji nekkul homme d'état. mbir nag day am muy lan, xeex am na, il faut am ku gañe, il faut am ku perte. ki perte dina nàcc, aw yaram dana ñaq, ay yëram dina xotteeku. loolu il faut ngeen xam ko, dina def yaramu neen. état nag bu xeexee yaramu neen mooy ñàkk ay ressources, ñàkk matériel, ñàkk militaire. alors loolu rek nga mun a waxee ne boo ko doon joxe exemple, parce que bu doon bu xeex nit ki tey bu ma songoo woon ak yow ñu xeex ba pare nga gañe ma, sama yëre dina xotteeku, te bu xotti ko dinaa def yaramu neen. sama deret dina tuur ndax di nga ma dóor foo xam ne dina nàcc, sama ñaq dina génn, na ma yàlla jéggal, sama bakkan ndam lu ci génne. te loolu yëpp la koy waral mooy li ma perte xeex bi moo tax, ak li nga ma gañe. waaw bu dee état, mais dina ñàkk militairement, day perte matériellement aussi la même chose. matière yi nga xam ne moo nekk ci réewam tamit lu ci bari da koy perte parce que dafa xeex. te États-Unis ngi ne di wax ne matériel am yam dencoon yam bàyyi ci Afghanistan bi muy daw nañ ko joxaat, loolu dañ ko gagné, mu perte militairement, matériellement. Ukraine aussi la même chose, ñoom dañoo perte matériellement, militairement, te matériellement yemuñ ci woon, ndax États-Unis ngi noonu militairement joxe woon na plus de 4000 militaires joxe woon na ko. astafurlah 400 militaires joxe woon na ko, États-Unis joxe woon na 400 militaires, France joxe woon 360 militaires, Allemagne joxe woon moom it 400 militaires. ñoom Europe yëpp kenn ku ne da ngaa joxoon ay militaires. alors France mi mujjee dégg rayalo nañ ko 165 militaires presque, mu des fa 100 et quelque. kon xeex bi ñoom Europe yëpp ñoo sotoon Russie, mais d'une manière indirecte lañ ko def. waaw ñoom dañoo sot Russie, mais ca sot boo xam ne nekkut face à face, dañ koo sot jaare ko ci loo xam ne si ni duñ xeexe ci seen territoire, dañuy xeexe ci beneen territoire, mais kenn ku ne di nga yóbbu sa matériel, di nga yóbbu sa économie, di nga yóbbu sa militaire, lépp da nga koo yóbbu. kon ñoom Europe moom Russie du mën a leen, te dara xew ak boole États-Unis, ndax États-Unis yóbbu woon na matériel militaire lépp lim ci ñàkk kenn ñëkk ko ci, te dañ leen a duma ndax xam nañ ne xeex bi perte nañ ko. léegi nag perte nañ États-Unis li muy def mooy ci loterie la nekk, day carte. moom 50 kilomètres yooyu nga xam ne moom la soxla def fa ay industrie, yóbbu fa ay industrie, dégg nga maam di tibb ca am ca suuf sa di yóbbu ca dëkkam fi mu ne ci loolu la nekk. nu mu lijjantikoo ci guerre bi ci la nekk. léegi nag le premier perdant moom mooy Ukraine, kooku moom il est déjà qualifié, kooku moom ko leer na askan bi yëpp, àddina bépp leer na leen ne premier perdant mooy Ukraine. deuxième perdant mooy Europe day perte. wa ilaa soit bu fekkente ne Zelensky mi moo fa nekk day perte, bu fekkee Zelensky nekkatu fa nag keneen a fa nekk, Europe mën naa bañ a perte, parce que bu fekkee dañ faa teg keneen, dañoo rey kii éliminer ko, wala kii daw, wala kii ñu sàkkal ko pexe, su boobaa kay ñëw moom bu ñëwee kenn ku ne dañ la jox sa wàll ci nag wi, mënut a ñàkk tong-tong la, nag wu dee ci mpéñ ñu tong-tong ko, wax dëgg yàlla képp ku yorum mbuus jaar fa war nga faa mën a am saam. boo mënta am ca ndawal ga it maanaam ca bàq ga, Europe foofu lay mujj. Europe moom bu mënta am ci ndawal gi it keneen ku fi ñëw ëllëg mën naa am ci bàq yi. waaw ba ci der bi sax Europe moom bañu dara, ñàkk dong lay bañ, soit mu perte, soit nag États-Unis Amérique, États-Unis moom Europe danañ yàquwante, ci tànk yàquwante lañ nekk, parce que États-Unis nu mu lijjantikoo la bëgg, te bu lijjantikoo moom ci boppam Russie lijjantiku, Europe day perte. Zelensky ne fa Europe day perte, loolu moom ay lii amul benn werante ne bu fa Zelensky nekkee
États-Unis dana lijjantiku Russie dana lijjantiku guerre mën naa jeex mais Europe day perte te boobaa diggante Europe ak Amérique dañuy yàquwante loolu moom far force la dañuy yàquwante. Babacar Ndiaye Zelensky li ko Trump wax dëgg la neexut rek mi dëgg la xam nga lu tax maanaam continuer di soutenir Ukraine ci guerre bi leen dong moo ci instant bi jox ko ay ngànnaay yu luur kese mais ngànnaay yëpp yu ñu ko mën a jox nañ ko ba noppi instant yii dañoo jox ko ay avion ak ay bombe yoo xam ne longue portée la pour mu dund ba bombardé bi Russie loolu dafay déclencher troisième guerre mondiale loolu Amérique du ko def dañoo dem ba àgg ci pandaw guerre bi man ci pandaw guerre bi benn mooy mu accéléré guerre bi Ukraine maanaam raaf wala troisième guerre mondiale déclenché voilà parce que li ci des instant bi mooy Russie am problème mu reculer loolu leen la ko moo ko man mooy Ukraine am ngànnaay yoo xam ne dana mën a riposter ba am doole Amérique du ko def Amérique du jël ay ngànnaay yu am doole di ko jox Ukraine muy bombardé biir Russie sa waay ay guerre mondiale di déclenché Trump bëggul guerre bay déclenché guerre mondiale li ñu wax dëgg Zelensky na dem fari ndéef Ukraine li ñu war a def laa la wax mooy jàpp Zelensky militaire li ñu war a def coup d'état Zelensky jàpp ko loolu mooy dëgg militaire yi bu yàgg la waroon a di coup d'état Zelensky dem na ak Russie voilà ban leen rayee ban waaj a jeex dañu waroon a dem jàpp Zelensky yóbbu ko tëj ko ci kaso bi dem na wax ak Russie mu jeex militaire yi ñoo waroon a sauver Ukraine te sauver wuñ ko ñàkk fay na sant yàlla mbir mi yëpp lenn kese moo ci naqari lenn ka si moomu ci métti Zelensky nan la ko mën a jekkoo ba xam ne jekku doon ko ma xam ne jekku doon ko mooy jàpp doomi réew mi ñi nga xam ne mosu ñoo dem armée di leen yóbbu ca guerre ba ñu leen rey loolu kese moo métti ci mbir mi maanaam mbir mi loolu kese ma ci métti fekk koo xam ne dafa ànd ak jabaram ñu am ñu yor liir bu tooy xëpp mu jàpp ko góor ko yóbbu man loolu rek moo ma ci métti yow xale boobu noonu bu juddoo ñu wax ko histoire papaam waaw réew moom rek maanaam mën naa ñàkk jagate bi ilaa yomi diini parce que kooku rànkiñee lay doon parce que président bi moo rey papaam léegi day xool loolu man loolu kese moo ma ci métti fekk ay xale yu ndaw yoo xam ne ay 18 ans lay am ay 19 ans nga leen di force di leen nungu seen loxo yi waajur yi di leen yóbbu ca guerre ba ñu leen rey monta rey na askana ba mu jeex te li mu bëggoon mënu cee am dara te xamoon na ne du ci am dara parce que day xeex kum jëlool ab miir ba ñaari kër yu jëloo ñuy xeex la kenn ki ëpp la doole fuuf yor itaas ba ca kaw grade sel te nga yor kër sàkket nga xam day toll ca kaw sottale essence ak gasoil wala pétrole cos bi almet sànni la sa kër tàkk ba jeex ñu lay xeelaw ngay xeex ak moom te muy sa doomi ndey ma loolu kese ma métti ci xeex bi man dafa ñàkk bopp lu jinni njaag moo njaag lépp moom la li ma wax gars yi bëggoon na daaj accord yooyu moo tax ñu fexe ba Zelensky nekk président lobby yi waa Occident yi ñoo jàppale Zelensky boobu nekk président bëggoon ab président boo xam ne nii day fi mel ni Alassane Ouattara ba mu mel ni Macky Sall nga xam ne li ñu ko sant mu def ko loolu tax ñu fexe ba Zelensky nekk président ñu jël ab psychothéâtre andi ko tegal ko fa xam nañ ni kii boobu baax lu ñu ko sant mu def ko accord lañ bëggoon daaj moo tax Russie moo am fulla fayda rek waaye kon ba léegi Zelensky mi ngi ci Ukraine mi ngi ci biir OTAN di lëmbe waaw mais Russie tubaab moo xamul ay wax yi surtout yeneen façon tubaab yi waaw tawaay yi bëggoon accord yooyu daal jëkk ba Amérique am biir base Ukraine def fa lu ko neex bëgg a def Russie lu ko neex loolu moo tax ñu dem fa fexe ba fa Zelensky nekk président Russie loolu la xam tawaay ñii dañoo yabaate Zelensky ci moom moo tay la Ukraine. sant yàlla maa ngi lay siyaare non loolu gars yi bari dañ koy fàtte laa yaakaar ñii dañoo defoon ay agreement mooy bi Ukraine di moom boppam. duñ koy bàyyi mu dem ak boppam bokkan na ci aaye ko muy bokk ci kuréel yu mel ni ay OTAN ak yu demee noonu exemple bi nag mooy tey jii Amérique bu doon noonu Amérique ñëw na bëgg a camper fële ci Canada ndax Amérique dina ko nangu Belgique gii rek nga xam ne France ko ëpp doole tey jii tey jii bu fekkente woon noonu France ñëw na bëgg a installé Belgique wala maanaam Belgique ñëw bëgg a bokk ci beneen kuréel boo xamante ne arrangé wul France ndax France dina ko nangu non gars yi war nañoo xoolaat li ñuy wax de ñu bari nag xeex bi di Ukraine ak Russie dañoo defe ni Russie daa ñëw rek ëpp doole kii di ko dóor déedéet ay accord ngeen aman yoo xamante ni mooy wane doo bokk ci lii duñ nangu lii yooyu yëpp na nga xëy lànk ni da ngay dem ak sa bopp lu la neex ngay def du fi amee de la leen Poutine waxan rek kenn du tiimale ay fital sama buntu kër waaw
ñëw jàkkaarloog sama buntu kër di ma timal ay fital du ma ko nangu. waaw maa ngi saa baax di leen sonal di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal seen jàmm toog sàkk ci Mohamed maanaam Gambien bi dafa xamut maanaam xam na ko sax mais xam naa da ciy bàyyiwu xel affaire signature moo am solo affaire signature maanaam kaddu goo wax rek war nga ko fonk waxuma la nag signature boo xam ne dañ ko signé ci ay këyit te li ñuy wax naan nit te ñu ne nit ku weex daa fonk këyit ba pare yow nga nar a violé këyit yooyu noonu ñu signé te boo dee xool maanaam Ukraine dafa mas a nekk capitale Union soviétique capitale Russie Ukraine mas na ko doon kon foofu maanaam ba saa taxaw waa Russie président bu fa mën di toog du bàyyi occidentaux yi maanaam di jiite foofu noonu xalaatuñ ko sax waaw parce que xam na ne seen kaw lañ jëm si xalaatuñ ko sax occidentaux yi ñoom maanaam àdduna bi nekkuñu fi lu de créer ay guerre ay nit ñoo israéliens yi waaw loolu moom maanaam bu yow moom Zelensky mu tegu ci xam ne loolu mënut a nekk parce que loolu lu ko jiitaloo ci ay maam la ñu saayal kayit googu teg ko moom mu dikk bëgg a salfaañee signature ba def la ko neex loolu mënut a nekk ay kayit maanaam ku ko signé donc ko war a respecté waaw te Ukraine dafa mas a nekk capitalu Russie loolu mënul ne waaw loolu mënul ne Gambien bi nag day wax waaye xam naa loolu bàyyi joxel doomu aadama day fonk kàddoom waxuma la ay kii walla ñu ngi lay siyaar bu baax a baax yow soo di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal sa njaboot te koy sàkk ci yow di ko ñaanal képp ku nekk ci groupe bi maanaam loo ci mën a wax lu nekk am na lu des waaw maanaam Zelensky bi mu ne ma xam ne perte na guerre bi ay militaires wàññeeku nan ay armes wàññeeku nan te teewul maanaam gars yi ñu ngi koy bombardé teewul muy jàpp askan ba di leen yóbbu ca guerre ba man daal bu fekkoon def ne la ko war day foofu la arrêté guerre bi na taxaw négocier mais teewul occidentaux yi ñu ngi koy ruux muy jàpp aw askanam di leen foofu di leen yóbbu ca guerre bi ñu leen di rey ku amul ku mu sa am benn formation nga jàpp ko yóbbu ko ca guerre ba ku volontaire nag baax na waaye du ma jàpp kenn di ko yóbbu ca guerre ba moom loolu la waroon def ku volontaire nag baax na waaye du ma jàpp kenn di ko yóbbu ca guerre ba Ukraine instant bii nii maanaam mooy loolu. def nañ lépp lu ñu mën ci alal laa wax ay millions de dollars lu mat sax milliards de dollars bar na ko ci alal lépp ci ay armes lépp pour Ukraine éliminer Russie wala mu wàññi dooleem dafa échec léegi nag Zelensky li mu war a nangu mooy daa échec mu retourné dem nangu négociation yi lu mu am jël bu dee abrasion la fay dese sax mu jël bu dee ab ville fay dese sax mu jël mais loolu mooy solution bi waaye continuer di guerre moom du solution bi ci moom. échec nañ duñ ko Amérique gii du continuer di jox Ukraine xaalis lim ci perte daa bari Amérique lim ci wax ci perte ci guerre bi instant bi lim ci def ci alal te xamul ne dana jotaa dem déet waaye sama dama lay lebal te xamoo ko moo fayam déet buñ nangoo réew ba nag far kañ nga may fay. waaw maa ngi siyaaraat Alioune waaw sëñ bi moom est-ce que xam na agreement bi doxoon diggante Ukraine ak Russia bi muy am indépendance am biñ koy bàyyi mu nekk réewum boppam. ndax moom xam na agreement yi maanaam accord yi ñu signé woon dama yaakaar ne da koo xamul est-ce que bu ko xamee dina toog fii di wax ni doo bokk ci OTAN non sëñ bi moom na ko waa Ukraine maanaam jox titre foncé baax na ci titre foncé. non waay maa ngi lay jaar gars yi ci bari nag loolu problème mooy loolu am nañu koy fàtte léeg-léeg mais Biden moom Poutine wax na ko waxtaan na ci yegg moom wan na ko. waaw même Nations Unies la même chose xamoon nañ ko sa waay gis nga li dëgg te dëgg mooy dañoo échec ci guerre bi échec bi moo am ba noppi léegi nag sa waay mooy nagu sarax wi Zelensky mooy nagu sarax wi parce que buñ la dugalee ci dara jàpp bu ñu duggee ñoom buñ la ngembee da ngay am ndam ñu ngemb la amoo ndam amee bu defet ba bu ñëwee dana metti ci ñoom mais ci yow lay gën a metti yow mi ngemboon parce que ñoom buñ téyee seen ngemb da nga am problème mais ñoom OTAN ak Nations Unies ñëpp xamoon nañ ni lii la Ukraine ak Russie signé xamoon nañ ko mais li ñu bëggoon mooy def porte bu ñu war a jaar def Ukraine porte bu ñuy jaar pour éliminer Russie wala néewal ko doole far nag porte booba nekk lu yokk doole Russie dañoo échec dañuy retourné Zelensky mooy na ko sarax bi bu ñu waxante dëgg rek dëgg te yàlla rek tax
ku ne xam nga ne guerre bi du solution ci régler problème mu Ukraine doon solution Amérique gi doon jéem a pousse ak France ak ñoom ñëpp xam nañ ni guerre bii du solution ci luy régler problème mu Ukraine mënut attaque mënut seq ak Russie ak ñàkk lu dul jàmm ak lu mën a xew Ukraine ak Russie li ñu war a def mooy jàmm rek fa mën a nekk Zelensky ak lu mënoon a xew ci àdduna bi porte bi mu doon jaar mu am tey jii way bu rafet mooy jàmm warutoon nangu ña ko dañ lay jox nangam kaay guerre kaay yow jiital la di la jox nga naan ak dóoral ak tiireel ngay tiire te yow ki ngay tiire yow bu dee ëpp sax nga seey nga koy nangu ah ñoom bu rocc ko daw nag léegi après bu instant yi bu otaan rocc ko Amérique rocc ko léegi fan la jëm dañu koy fekk ci biir Russie da koy jàpp facilement nangu réew ma facilement boo dugg da nga dugg ci loo xam ne lii sa bopp bi attan na ko Ukraine attanut guerre Russie loolu mooy dëgg Zelensky dafa échec total dafa juum tey leen peuple am yàq nam réewam nangu di ay régions ray ay militaire am te pareegut jooyam yi pareegut. Zelensky bu amoon am xel laa wax bu ko Amérique ne dana la jox sunu mocc arme bi yëpp nga xeex ak Russie danaan ne bëgguma ba ma négocier ak moom du masa wut jàmm ak Amérique di béykat Russie bu amoon bopp laa wax amoon xam-xam ba mu bëgg avenir Ukraine wala mu bëgg Ukraine baax Ukraine jag Ukraine nekk pays bu stable bu ko Amérique ni woon kaay ñu jox la sunu arme bi yëpp nga xeex ak Russie mun leen baax na ñu wax dëgg quoi loolu moo nekk nit da ngay dox li sa intérêt pays li nga xam ne mooy sa intérêt pays dëkk bi yéen a farañceeroo moo la ëpp doole fop mën na laa tim bombardé la ci ay secondes nga da ngay guerre ak moom fan nga ko rek te dañ lay ngemb ka lay ngemb ñu mu ko attaque Amérique na tim Russie bombardé ko da koo ñime ah naan naa jox ay matériel yi naa jox bomb bu mën a agsi fii bomb bu mën a àgg fii bu mën a yem fee nga ñëwee nax te yow moom may ngemb ak otan yëpp ñu mu ñëw songu Russie dañu dem songu Russie xam nga yow xel nit la ah dina ndax di la foowee di la utiliser di ba noppi base dana base bi Moodu danaa la xale Moodu ñoo dem ah loolu la rek Zelensky sa waay dafa nelaw ñaan leen ko mu yeewu moo gën. maa ngi ziare bu baax Armando wala Sabit xam nga seen groupe bu waa Gambie yooyu maa ngi leen di ziare yéen ñëpp di ziare waa Alima gis ngeen ni Olof Njaay nee na yedd ga yërëm a ko gën de d'accord de mat naa yërëm de mais Zelensky dafa def faux départ te ay lobby ñoo ko ci dugal nañu waxante dëgg li mu ko dal nii ci àdduna bi yëpp moo ko teg boppam dëgg nit ki da nga koy wax dëgg Zelensky waroon naa def li tout ci àdduna ak lu mën a xew mais guerre bi wutoon na rek déclenché guerre bii day erreur boo xam ne nii moom ñu ko ci dugal pour mu dugg ci sax xam nañ ni erreur la mais seen intérêt la dañ ko waroon nax seen intérêt lañ ci doon togg léegi bu ñu jógee seen intérêt bu ñu xoolee ni bu ñu poussé seen intérêt dana baax bu ñu poussé seen intérêt du baax dañuy bañ a poussé ñu taxaw li leen arrange Amérique Trump politique guerre ñoom bàyyi leen ak ñoom Obama xeet googu ñooy Kamala Harris ñooy politique guerre ci parce que bu ëllëg bi moo tax parce que bëgg a yilif àdduna bi xam nañ ni loolu mënta continuer yilif àdduna bi téye ko à main wala ko bu mënta continuer dañuy reculer Zelensky dafa ta nekk ci biir Russie fi mu nekk fi mu placé wu ak diggante ak Russie di déclenché foofu ab guerre pour diggante ak Russie loolu erreur da ko gën a mag ci réew moo xam ne moo la jox indépendance ah gars yi jéy la di fexe ba fal fi benn président boo xam ne ab marionnette la mu nekk di sacrifier askanam ray militaires yi ray dëkk yàq dëkk ba yëpp li dal Ukraine lépp ci aw loosam la war a tegul dafa dee ci aw loosam la tegul dafa yabaate bi dafa yabaate dafa nelaw yu métte jërta nekk dinaan ko léegi laa léeg Trump lii mu yoon wi Trump penn laa ko meree mooy lu tax mu bëgg a ignorer Zelensky parce que intérêt am la bëgg a jàppale Israël voilà Israël am na xaalis bu mu jëlee gànnaay peut-être yor na xaalis bu mu jëlee gànnaay mais Zelensky yorul dara dañ koy jox xaalis jox koy gànnaay ah waaye sa waay na dem fari ndeef loolu nag moo tax ñu fal Zelensky sot googu ñu sot Kadhafi éliminé ko sot ko nu mu tuddati waa ji Saddam Hussein éliminé ko parce que bu leen fàttali ni ñoom ñëpp ñoo def loolu moo taxoon ñu ngembu Ukraine ñoo waxoon ñu fexe ba jàppale Zelensky pour mu nekk président Ukraine ñoom Occidentaux yi ñoo jàppale Zelensky pour mu nekk président Ukraine li ñu bëggoon lañ amut parce que la nekk Libye ak la nekk Russie du benn xam nañ ko la nekk Libye ak la nekk Irak du woon benn voilà jim nañ ko def Syrie ñu ngi koy togg ci jigi seen diggante ak Iran le problème mooy li tax ñu teg Zelensky mooy bëggoon a jaar ci moom porte li nga wax noonu pour sot kee duma ko sot nañ indi nañ ngànnaay indi nañ alal indi nañ ay militaire mais dara sotti wut Zelensky nag liñ ko dugal moom da ko ëpp doole da ko attunu ko
waa Demba yow mbir mi moom da ngaa jàpp ne yow maanaam lii gars yi dañoo defar seen manin defati cinéma loolu nga yaakaar da ngaa yaakaar gars yi dañoo defar ay cinéma daal seen cinéma yi bopp gars yi de ay ndaanaan dañ ay kilifa lañ de waa ji de mën na cinéma moom Serigne Siki mën na cinéma lool de maa xam nag trompe li mu doon wax démb dëgg la ci moom wala dëgg ci moom waaye daal toroxal na ko nag moom wax dëgg yàlla humilier na ko daal mais nag man de gis naa ne humiliation la n'empêche ga humiliation la def mais nag gis naa ne politiquement parlant gis baax na ci Serigne Siki man loolu laa gis daal man li ma gis moom mbir mi baax na ci Serigne Siki parce que gën na koo mayaat code de popularité gën na koo mayaat aussi nit ñi xaw koo yërëm quoi nit ñi xaw am ci moom ñeetal ñeetal la xaw ma ñeetaa ngi xaw ma da ko wolof di waxe xaw nañu am ci moom tuuti sensation quoi damaa xamul nag ndax lu mu koy jural ëllëg waaye xam naa daal am naa yaakaar daal gars yi fi ne nii moom xaw nañ koo yërëm daal gars yi am nañ ci moom yëg-yëg daal affaire daal xaw na def yërëmtalu ci moom daal. waaw sëñ Samba maa ngi ziar mais nu mu tuddati gars yi loolu lañ soxla woon ci moom pour koo xam ne du nekk homme d'état président ba la Russie ba tey jii duñ ko dugal ci guerre mu dugal ci guerre Russie du ko def maanaam lii ñuy soxla mooy koo xam ne nii yow xamoo mbir yi ci biir nan la demee ñu dugal la ci Serigne Siki xam nga ni réccu na guerre bi réccu na ko de daa dem ba foncé ci mais réccu na ko waaw parce que li ñu soxla woon ci moom mooy moom façon nit ki ñu soxla woon mooy xam ne bu ñu ko jiitalee xamut yan laytaay moo nekk ci biir ak yan danger ak yan pakkas yan kàmb lañ ko gasal xamu ko foog ne homme état da koy xam guerre bi su ma duggee lii mën naa ko cee perte lii mën naa ko ci réew mi maa ngi moom ñoo jëlloo ay kër nangam lépp xalaat mais loolu dañuy xool koo xam ne innocent la ci yor réew xamul ci dara ñu fexe ba jàppale ko mu falu ngir ñu yàlla ci moom lañ bëgg même ay loi bi ñu koy loi Macron bi lan moo def France Macron kan moo nekkoon meilleur candidat ñu tuumaal lañ ko def tuumaal ko affaire viol ci États-Unis te ci tëdd dëgg mooy DSK boobu di jiite woon FMI moo nekkoon meilleur candidat mais bëgg nañoo daganal dëgg lobby ngóor jigéen yeeg yooyu bi France tax ñu teg ko fa moo fal Biden loolu moo faloon waa ji Obama noonu la ñuy falee waaw dañuy xool koo xam ne nii mën nañ ko jox ay tous les moyens mais bu faloo na def li ñu bëgg mais ba mu nekk koo xam ne ni borom xel mu gudd la ku ñëw la koo xam ne ni la ji am na yenn ngëm-ngëm yi ba bu dem ba ci biir sax mu changé déedéet ku woyof bopp la doon. suñu Massamba Diop dafa sa waaj daal lu ma koy laaj agreement bi Palestine def ak Hamas def ak Israël saa su ne mu ne Israël dana yàq agreement bi Israël dana ko yàq mooy xaati biñ def pour war a déggoo te pourtant agreement boobu la Russie def ak Ukraine ndax xëy bëgg caa génn Russie ni ko doo ci génn nag ndax dañ ko signé woon ba pare moo ngi mel ne par exemple tey moo ngi mel ne rek Hamas ak Israël li ñu signé Israël jékki-jékki xëttu ko delluwaat te guerre ba loolu dong la ni moment même kiif ñooyam ndax bi ñuy tas fee nu mu tuddati Russie coalition boobu da ngay fàtte nu mu tuddati ay bi ñu koy tas dañ ñëwoon Ukraine moom réew mu neutre lay doon du mas a bokk ci fee Union européenne du mas a bokk ci ATAN ñu nangu ñu xaatim ko Serigne Siki jékki-jékki dikk kii ngay wax dëgg yàlla jurul ndaw moom ndax yàq na réew moom ba pare réew moo xam dara taxawutu fa daanaka day nekk ci ngand loo américain ak occidentaux yi di la jaay ba nga dugg ci loo xam ne buntu goo xam ne xamoo buntu booy jaar ba génn waaye kii day jaaxaan rek Serigne Siki mii war na yàlla ci jaaxaan lañ baax na rek billaay bu toppee occidentaux yi dafa am Russie dana dem ba nangu réew lépp ci jaaxaan. waaw Mohamed lay ñoo ngi lay ziar naka it mbaa yaa ngi jàmm ak salaam waa xam nga Diop xam naa nekkuloo ci groupe bi moo tax mais parce que yenn audio yi sax du ma ko faral dugal fii mais man Diop bu waxee ci Serigne Siki du ma ànd ak moom Serigne Siki ni muy waxee ak moom boo dégloo Saara Cissé moom ma fi dugal sax du ànd ak moom Saara Nampes àndut ak moom ci ni ñuy déggoo xam nga groupe moom wax sa xalaat ak wax li taxi bi wax bokkut Diop bu dee wax li taxi bi wax da ngay dégg mu ne diw nee na waaye bu dee wax xalaatam day wax xalaatam man tamit bu waxee xalaatam te ànduma ci dama naan ko Diop loolu ànduma ci dajju ko teg na le ñu xam mu xam ne ànduma ci ne ko Serigne Siki lii Saara si ne ko Diop ànduma ak yow ci li nga wax boo seetloo audio Saara dama koy dugal da ngay dégg muy conteste Diop ak di ko dal da ngay dégg Aliou moom it la même chose groupe bi bari na Oustaz Aliou kenn ku ne ak sa version ni nga waxee comme groupe bi rek ni mu demee kii xam Xaadim day ñëw
ànd ak Poutine wala mu ànd ak kii wala mu ànd ak kii ñeneen ñëw dal ci kaw nekk ànduma ak ñooñu noonu dong la groupe moom wax sa xalaat moom wax sa xalaat la groupe moom bu kenn fekkee kenn ku ne yaa ngi wax li nga xam ne si nii mooy sa bëgg-bëgg wala yaa ngi wax li sa xalaat wala yaa ngi wax li nga xam ne si nii noonu nga sentiré ku ne fi nga far rek boo ko dégloo da ngay xam ne kii fii la far Diop boo ko dégloo da ngay xam ne moom Zelensky la faral moom la bëgg malgré day wax ba pare ma ne ko Diop man ànduma ak yow ci loolu ànduma ak yow ci loolu laax dama ne ko ànduma ak yow ci li nga bëgg a wax Zelensky parce que Zelensky dafa nekk nit koo xam ne si ni wax dëgg yàlla yedd yërëma ko gën Zelensky parce que réew mu toll ne Russie nga nekk ci biir Russie sab dëkk doonoon capitalu Russie ay accord tax maanaam nga am indépendance kooku bu àdduna neex a neex ba saytaane jox la loxo ba nga ne da ngay dem bokki ca OTAN bàyyi Russie nga bokk nga nekk ci digg Russie par naa da ngay dem ci OTAN loolu xam nga ne ak dof la waaye bu doonte ne Emmanuel Macron moomu koo xool ne Paris mën naa génn ci France day lànk gat lay def ba kandaare day lànk xalaatu ko du ko def waaw kon dofuk Zelensky xam nga ne moo ko yóbbee lii waaye nit dañ ne bala ngaa xamandi xaw laa rey bu démb doon tey ku ko doon jox 100 milliards dugg ci guerre bi waaye nag réccu dafay fekk jëf weesu looloo dal Zelensky ndax lii muy daj nii ak toroxal gii ñu koy toroxal ak nii ñu koy defee Diop moom xam naa da koo yërëm ci loolu rek la ko yërëmee xool bi yërëm na la am ci moom rek ak bëgg waa ji ak liñ koy li mu néew doole xëy li mu néew doole fu Russie fu mu toll di ko sànni sawareex yoo xam ne du ci man dara loolu la ko yërëmee waaye xam na ne Diop xam na ne sax Zelensky moo tooñ xam na loolu waaye nag nit ki moom da di boo ko bëggee rek bëgg nga ko doo xoolati aw sikkam loolu la waaye ànduma ak moom de Saara mi it ànduma ak moom Aliou ànd ak moom Oustaz bi ànd ak moom ñu bëree bu waxee ci dañ koy dajji teg fële indi suñ xalaat bu fekkee xibaar lay joxe nag day joxe ne xibaar bi kat wax nañ ne nangam ak nangam bu dee xalaatam lay joxe nag bu joxe xalaatam ñun ñëpp dañuy dal ci kaw xalaat bi parce que xalaat la am ñoom xalaat rek comme ni nga amee xalaat ni yow wax mayit ma am xalaat dal ci kaw xalaat bi nga xalaat loolu dong la waaw mais bu fekkente ne si ni nag maam dafa wax ne wax nañ ko lii xibaar bi texte bi ñu bind texte bi bind na naa wax na nangam da ngay xam ne loolu texte lay liir waaw mais nag Diop dama la ciy wax lenn Diop géopolitique mondiale bi xamu ko bu baax rawatina Europe moom arabe yi la gën a miin ñooñu la gën a xam buy wax ci Égypte xam naa wax yooyu sax du ma ko faral dugal ndax bari na audio yoo xam ne du ma ko fi dugal xeet détails yoo xam ne du ma ko fi dugal mais buy wax ci Égypte wala muy wax ci Iran wala muy wax ci yeneen réew yi yooyu da ngay xam ne carrément kii li muy développé xam na ko mais su duggee ci Europe da ngay xam ne maîtrise wut Europe su ci duggee da ngay xam ne maîtrise wut Europe waaw ak géopolitique mondiale Europe bi ni muy doxee maîtrise wu ko waaye buy wax ci Iran ci yooyu nag moom ak yeneen réew arab yi da ngay xam ne xëy na lim fa jaar ak ne fa xëy na moo tax mu xam ko mais bu dee wax ci Europe moom da ngay xam ne dese naa maîtriser Europe. waa sant yàlla ñoo ngi lay siyaar bu baax naka yitteeg daara ji baa yaa ngi jàmm waaw sant yàlla xam nga wolof day wax ne xëy munta romb bàyyi dee na dàgg ja lakk na akaar naa xëy du ko romb bàyyi dee na tematuñ li dundee ay du ko romb ndax Zelensky boo xoolee géopolitique mondiale bi ni mu tëddee tey bu fekkonte ne homme d'état la homme d'état nag ça ne veut pas dire que ni président nekk na homme d'état non nga nekk président te doo nekk homme d'état malheureusement pour eux loolu moo ko dal dafa nekk président te nekkul homme d'état donc foofu da nga fay mën a souligner ne ñaari mbir am na fa fal nañ ko te xam nañ ne kiñ fal te xamuñu ne kiñ fal amul capacité fal nañ ko te kiñ fal amul capacité nekkul homme d'état pour que nekk ko yaakaar naa di nga boole ay mbir muy di nga mës a liggéey ci état yor ci bànqaas yu bari par exemple comme Poutine wala par exemple comme Biden wala par exemple comme Macky Sall homme d'état parce que nekkoon na ci état homme d'état pour nga nekk ko aussi di nga mën a jaar ci formation état nekk ci dëkk jàng ci dëkk màgg ci dëkk ba defal la formation état comme par exemple su ma doon jël exemple mën naa ko jël ci Diomaye jaar na formation ENA formation état di ku munta bokk ak koo xamante ne si nii ab fecckat nga woon cinéma nga nekkoon daan def cinéma
alors kooku il fait partie des comédiens daanaka mun nga ne comédien la woon rek kooku nag bu yoree am réew wax dëgg yàlla mënut a bokk homme d'état bu doon homme d'état la dina def analyse xool xam ni ñoom Europe ñoom 35 pays ñoom Europe gépp buñ sotoon Russie duma leen ñoom Europe gépp nag wallahi wala lancim buñ sotoon Russie duma leen ñoom Europe bul dindi kenn Europe laa wax de jëmmi Europe boole ma ci Amérique de mais jëmmi Europe gépp buñ sotoon Russie duma leen jëmmi Europe gépp dugalal France Allemagne Italie ba seen 35 pays yaakaar naa mat lépp buñ sotoon Europe buñ sotoon Russie duma leen. kon nag li nga ci mën a jàngee leen rek lay doon comme ñoom buñ sotoon Russie duma leen li nga ci mën a jàngee leen dong lay doon waa ji nekkul homme d'état mbir nag day am muy lan xeex am na il faut am ku gagné il faut am ku perte ki perte dina nàcc aw yaram dana ñaq ay yëram dina xotteeku loolu il faut ngeen xam ko dina def yaramu neen état nag bu xeexee yaramu neen mooy ñàkk ay ressources ñàkk matériel ñàkk militaire alors loolu rek nga mun a waxee ne boo ko doon joxe exemple parce que bu doon bu xeex nit ki tey bu ma songoo woon a yow ñu xeex ba pare nga gañe ma sama yëre dina xotteeku te bu xotti ko dinaa def yaramu neen sama deret dina tuur ndax di nga ma dóor foo xam ne dina nàcc sama ñaq dina génn na ma yàlla jéggal sama bakkan nam lu ci génne te loolu yëpp la koy waral mooy li ma perte xeex bi moo tax ak li nga ma gañe waaw bu dee état mais dina ñàkk militairement day perte matériellement aussi la même chose matière yi nga xam ne moo nekk ci réewam tamit lu ci bari da koy perte parce que dafa xeex te États-Unis ngi ne di wax ne matériel am yam dencoon yam bàyyi ci Afghanistan bi muy daw nañ ko joxaat loolu dañ ko gagné mu perte militairement matériellement Ukraine aussi la même chose ñoom dañoo perte matériellement militairement te matériellement yemuñ ci woon ndax États-Unis ngi noonu militairement joxe woon na plus de 4000 militaires joxe woon na ko astafurlah 400 militaires joxe woon na ko États-Unis joxe woon na 400 militaires France joxe woon 360 militaires Allemagne joxe woon moom it 400 militaires ñoom Europe yëpp kenn ku ne da ngaa joxoon ay militaires alors France mi mujjee dégg rayalo nañ ko 165 militaires presque mu des fa 100 et quelque kon xeex bi ñoom Europe gépp ñoo sotoon Russie mais d'une manière indirecte lañ ko def waaw ñoom dañoo sot Russie mais ca sot boo xam ne nekkut face à face dañ koo sot jaare ko ci loo xam ne si ni duñ xeexe ci seen territoire dañuy xeexe ci beneen territoire mais kenn ku ne di nga yóbbu sa matériel di nga yóbbu sa économie di nga yóbbu sa militaire lépp da nga koo yóbbu kon ñoom Europe moom Russie duma na leen te dara xew ak boole États-Unis ndax États-Unis yóbbu woon na matériel militaire lépp lim ci ñàkk kenn ñëkk ko ci te dañ leen a duma ndax xam nañ ne xeex bi perte nañ ko léegi nag perte nañ États-Unis li muy def mooy ci loterie la nekk day carte moom 50 kilomètres yooyu nga xam ne moom la soxla def fa ay industrie yóbbu fa ay industrie dégg nga maam di tibb ca am ca suuf sa di yóbbu ca dëkkam fi mu ne ci loolu la nekk nu mu lijjantikoo ci guerre bi ci la nekk léegi nag le premier perdant moom mooy Ukraine kooku moom il est déjà qualifié kooku moom ko leer na askan bi yëpp àddina bépp leer na leen ne premier perdant mooy Ukraine deuxième perdant mooy Europe day perte wa ilaa soit bu fekkente ne Zelensky mi moo fa nekk day perte bu fekkee Zelensky nekkatu fa nag keneen a fa nekk Europe mën naa bañ a perte parce que bu fekkee dañ faa teg keneen dañoo rey kii éliminer ko wala kii daw wala kii ñu sàkkal ko pexe su boobaa kay ñëw moom bu ñëwee kenn ku ne dañ la jox sa wàll ci nag wi mënut a ñàkk tong-tong la nag wu dee ci mpéñ ñu tong-tong ko wax dëgg yàlla képp ku yorum mbuus jaar fa war nga faa mën a am saam boo mënta am ca ndawal ga maanaam ca bàq ga Europe foofu lay mujj Europe moom bu mënta am ci ndawal gi keneen ku fi ñëw ëllëg mën naa am ci bàq yi waaw ba ci der bi sax Europe moom bañu dara ñàkk dong lay bañ soit mu perte soit nag États-Unis Amérique États-Unis moom Europe danañ yàquwante ci tànk yàquwante lañ nekk parce que États-Unis nu mu lijjantikoo la bëgg te bu lijjantikoo moom ci boppam Russie lijjantiku Europe day perte Zelensky ne fa Europe day perte loolu moom ay lii amul benn werante ne bu fa Zelensky nekkee États-Unis dana lijjantiku Russie dana lijjantiku guerre mën naa jeex mais Europe day perte te boobaa diggante Europe ak Amérique dañuy yàquwante loolu moom far force la dañuy yàquwante